mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen sant tey mooy tabaski fii ci réew mi ñu bëggoon a yëkkati ay kàddu di baalu ak sénégalais yi di leen baal di am yaakaar ne yàlla di ko ñaan mu defal ñu jàmm ak salaam ci réew mi di wax ni li ñu fi tax a toog tey mooy échéance yi ñu jëm muy ay jongante pour tànn ndawi réew mi fële ci assemblée nationale. mu am nag ay jaar-jaar yoo xam ni moo ñu indi fii jaar-jaar yi bokk na ci li ñu seetlu xeex bi nga xam ni gouvernement bi yëkkati woon na ko teg ko ci kaw coalition bi nga xam ne moo ñu fi tax a toog tey coalition Yewwi Askan Wi ci intercoalition bi mu ànd ak waa Wallu lal ay pexe pour xañ ñu indi ay député biir assemblée nationale. jaaral nañ ko fu nekk wut nañu bépp wéeruwaay boo xamante ni bii war na leen mën a tax ñu dàq suñu liste bi ñu indi woon. yàlla dogal na tegal nañu liste ñun incha allahu rabbi danañ dem ci élection yi ci anam boobu comme loolu moo fi sës waaye nag ñun loolu jaaxaluñu li ñu bëgg a wax mooy il faut que sénégalais yi xam lan mooy assemblée nationale ak ñi nga xam ni coalition bii moom la tànn lan lañ war a liggéey ci biir assemblée nationale. ñuy leeral ni charte réew mi ñu koy wax la constitution du Sénégal moo yëkkati ay wareef teg ko ci loxo assemblée nationale mu war koo doxal bokk na ci wareef yooyu moom moo war a voter loi yi ci réew mi maanaam bépp charte bépp loi ak bu mu mënti doon fii ci assemblée nationale lañ ko war di voter ñoom ñoo war di voter kon sax budget bokk na ci seen rôle di saytu liggéeyu gouvernement du Sénégal maanaam ndax budget bi ñu votel gouvernement bi ni mu ko liggéeyee ni mu ko séddalee ni mu ko waroon doxalee est-ce que méngoo na ak li nga xam ne moom la ñu waxoon ca biir assemblée nationale. bokk na ci liggéeyu assemblée nationale ci wàllu balaa muy voter loi moom ci boppam mu mën a proposer ay loi ñu seetlu fukki at ak ñaar député yii fi ne ñu leen di fay ñu reconnaître seen bopp ni ñoom député wu benn parti lañu député wu benn couleur lañu député wu benn groupe lañu musuñoo yëkkati loi proposé ko maanaam nekk nañ fi fukki at ak ñaar musuñoo ñoom ci seen xam-xam ci seen xarañ ak ci bëgg réew mi xool ba seetlu ne am na ay loi yu am njariñ pour askan wi ñu war koo mën a voter defuñu ci lenn saa yu su loi amee pouvoir exécutif moo ko andi ñoom ñu tàcc wotel ko dem nañ ba nga xamante ne léegi loi yi li ci waroon di am maanaam waxtaan weerante ci anam bu jub ba askan wi am ay leeral ñoom dem nañ ba dàq loolu ba léegi presque lépp loi bu xas ba dugg assemblée nationale ñu ngi koy voté ci li ñuy wax procédure d'urgence bokk na ci rôle assemblée nationale mu mën a woo ministres yi léegi sax am nañ premier ministre depuis suñu constitution may nañu ko waaye ki ñuy wax président de la république ba léegi indil premier ministre bokk na ci rôle am mu woo premier ministre woo ministres yi di leen laaj ci ni ñu téye fonction yi nga xam ne moom lañ leen dénk bokk na ci seen liggéey ñu def kon loolu lépp ñu war koo mën a doxal ci anam boo xam ne bi dañuy ubbi ay commission d'enquête parlementaire saa yu su amee loo xam ne dafa indi jiixi jaaxa ci bopp askan wi ci dënnu askan wi ci alalu askan wi wala ci meññeent yi nga xam ne mooy juddoo ci réew mi ñu seetlu nag wax ji fan yi moom mooy waxi nañu gagné pour asseoir le troisième mandat maanaam ñi nga xam ne ñoo fi ne ñoom nee nañ dañoo wat élection yi ñu jëm élection yoo xam ne buñ ci gagné seen mbër dina mën a lay ay laytaayam pour jëm ci li ñuy wax troisième mandat ñu seetlu itamit ci ñoom seen bañ tifaaxan ne du ñu wotee loi bi nga xam ne bii mooy yokk daan yi ñu teg ci wàllu nguur jigéen kooku amatul benn naatable Sénégal yëpp xam nañ ko ak luñ ci mënti indi ci lay loolu leer na bokk na ci mu nekk assemblée boo xamante ni bii mu ngay ëmb di sàmm ñi nga xamante ne dañoo weddi ne jub baax na ci réew mi gis nañ fa donc ay député yuy jaay ay passeport diplomatique gis nañ fi député yoo xamante ni ñi ngi ci faux billet gis nañ fi sax ay député yu taxaw di wax ni yamba jàng ci biir assemblée nationale loolu yëpp dégg nañ ko fi bañ nañ fi commission d'enquête parlementaire bañ nañu ne ñoom enquête ci wàllu exonération fiscale amul dara luñ ci war a def bañ nañ fi bépp commission boo xam ne dañ ko waroon mën a tëral pour leeral xaalisu réew mi fi muy dugg refus bañ nañu déglu ministre yi lii nag ñii ñoo taxaw ne nañ leen dalawaat assemblée nationale maanaam nañ jël ñi fi nekkoon delloo leen fa pour ñu am même taxawaay bi wala nañu tànn ñoo xam ñoom ñoo leen nampal ci meenum ñàkk njub ak ñàkk gëm réew mi pour ñu yóbbuwaat leen fa ñu taxaw ñi fi nekkoon ci fukki at ak ñaar yi niñ fi taxee woon loolu la ñuy demandé ñun nag waa Yewwi ak waa Wallu ñoo lànk ñoo bañ dañoo bëgg indi assemblée nationale boo xamante ni bi mooy méngoog assemblée nationale bi nga xam ne bi bëgg-bëgg askan wi lay dox ci taxaw di saytu di voter ay loi di proposer ay loi di contrôler action de gouvernement pour suñu réew mën a jëm kanam mu nekk assemblée nationale bi ñuy xaar salaamaaleykum wa rahmatullah